أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم نوّر بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بعونك لا حول ولا قوة إلا بك واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وعلى الصراط المستقيم كلي واجعل كثيرا ليس يفنى خلي mbokk jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo te fii ci seen Talabul Hilmi Asrar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di wax ne ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi su ko defee képp koo xamante ne bëgg naa def lu listixaar bi maanaam seetlu say mbir bi maanaam def lu listixaar xool say mbir ba xam li ngay bëgg a dugg baax na wala baaxut lan moo waral say mbir taxaw wala lan moo waral nga nekk ci jafe-jafe wala lu waral loolu lépp wala moo waral sa wërsëg taxaw su wootee mën nañ koo defal seetu jooni même pas 15 minutes incha allah garabu kër gi tamit daa matoon waaye fi ñu toll nii jàppandiwaat na képp koo yittewoo rek garabu kër gi bu ko defee képp koo xam ne soxla na ay ñaan tamit ci wàllu fànn gu man di doon mën nañ ko ci jàppale incha allah en même temps tamit jaar bi am na ak xob bi jaar bi ak xob bi képp koo xam ne yittewoo na ko rek su jokkoo moom tamit danañ ko ci jàppale incha allah jaar bi ci bayre lay dox ak wërsëg ak ubbeeku képp koo xam ne yittewoo na ko rek xob bi moom ak yëkkatiku daraja la nga nekk ci place bëgg ñu fonk la fa nga nekk ci place bëgg ñu jox la fa yitte ak gëdd loolu la ji xob bi di liggéey te mooy seen bi képp koo xam ne soxla na cangaar yoo xam ne cangaat yu ubbeeku yu mag a mag la cangaay yu ubbeeku yu mag képp koo xam ne soxla na ko nag ci wàllum liggéeyam moo xam commerçant bi la wala tailleur bi la wala ku mën di doon ak tamit cangati bayre yu yéeme yoo xamante ne mi ngi fi cangati bayre yoo xamante ne yu yéeme la en même temps tamit carte goo nga xamante ne ñoo ko fi dugaloon nit ñu bëri doon wot ñu ko laaj tamit am na fi képp ko yittewoo tamit bu jokkoo ngeen doon koo jàpp ndara incha allah képp koo xamante ni bëgg na daal ñu defal ko loo xamante ni ak samp lay doon bi maanaam samp dëgër taxaw mbiram yëpp di dox ay gàllankooram yëpp dañ ba en même temps tamit bu jokkoo ngeen danañ ko ci jàppale bu baax xam naa yooyu lañ leen bëggoon a présenté ku ko ci yitu war a mën ngaa woote ci numéro yu affiché su ko defee dañ leen ko jàpp ndalal ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal ci yàlla te di leen jaajëfal bu baax di wax ne ngeen wéy di gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu